aywa ma yàqu naa waaye. yàqoo goo toogal sax di ma xaar rek da nga gis. engagement Mollah Morgun. ak wax ju ñaaw ji nga njëkk nekk ci internet bi. engagement Mollah Morgun. wax digg fa yàlla li ma lay conseil mooy lan. engagement Mollah Morgun. Mollah sa bopp bi rëy na te dara mu dugg sa bopp. engagement Mollah Morgun. da ngaa dëgër bopp. engagement Mollah Morgun. ma ne Mollah man nga jàllale sa ay message te doo wax lu ñaaw doo wax lu perturbe nit. engagement Mollah Morgun. doo yàq say. engagement Mollah Morgun. te doo sol doomu aadama. engagement Mollah Morgun. ay Mollah doo nekk ci li nga nekkoon bañ a sensé. engagement Mollah Morgun. gars yi ma wax ak yéen Mollah yéen a ngi koy seetaan bu baax Mollah ngeen yaakaar ne bëgg na réew ak lan lay xeex. lan lay xeex Mollah. daa bëgg réew te nangut ñëw ci réew mi non li lañ ko xoolaat. pour bu fekkee dafa am ci lu mu dugg tamit na ko wax nit ñi fekkee dafa am lu mu engagé aturu ko tamit wax ñu fekkee dafa bëgg a ñëw ci réew mi nit ñaa ngi koy wax ah moo tax muy nekk di lii ah xam nga man tamit dafa tiit ah parce que lii kaay mu wala vidéo bu gën a rafet boobu noonu. léegi pour gars yi noppalu man moom dee boo ñuy tàkkale dee mu neex ko wax ci moom ba ñu perturbé waaw ba bëggee dégg dëgg gars yi suñu xol lañ ko def waaw suñu xol lañ ko def sa waay du génn fii kii moo war a sensé réew mi dafa jot te lépp ci suñu waaj ji la mën a jaar bu jot ci Ousmane Sonko réew mi du changé. Mollah li mu waxoon fii. fu ne ni ci yéen laa ko teg sama si yéen laa ko teg bu da ngeen may teel a wax boo leen xeexul ngeen teel ma wax ma war leen man dem ci Macky Sall mu jox may milliard ma ànd ak moom da ngeen may teel a wax ismi ah non da ngeen may teel a wax wala ma nar a trahir naru leen xeex ngeen teel ma ko wax ne ma ñun naruñu xeex dañ la nar a trahir man ma dem sama yoon man balaa ngeen may trahir ma trahir leen. nga indi leen déglu waaj yi. yow maa ngi koy wax fii laa koy waxee dina xaw a métti trop mais mbir mi ñu dëgmal bu amee njort naa ni bokk ma ci ñu war a fekk 2024 ñaan ñu ko yàlla nag mais man moom tàggu naa ñëpp bu amee maanaam Sénégal bu doon benn bakkan na ci des pour mu développer sama bakkan la wallaahi lancé mi te li may wax ni bu dee doonu lu ma gëm sama wax ji yàlla bu ma àgg benn bakkan desoon mu développé man tollatuma fu may amee naan mën naa. ku bëgg réewam day mel ni kii ku bëgg réewam day mel ni kii waaye xool leen ko ak li ko Sénégal jar na waaw Sénégal jaral na ko bakkanam te sën yu bari jaral na leen ko seen yaay ak seen waajur yi nekk si yàmm Mollah kii mënoo ñëw yàqal dara si moom dañ ko def suñu xol ba pare yaa ngi dégg dangay sonn rek wax ba sonn. vraiment kon Ousmane maa ngi tuub di jéggalu maa ngi baalu àq bu wér waaw côté boobu moom j'ai été vraiment manipulé te on m'a menti. ah Mollah yow fii nga mujjee. waaye nag man duma sénégalais bu yooyu sénégalais yooyu ngeen di dox seen maay di leen napp ak ay daan waaw na baal ko de muusu leen ci xaj laa la wax. tàggu naa sama nijaay. bàyyi tàgguwoo ma de yow ba moo tàggoo duma la ba. gars yi xale Sonko yi da ngeen fexe abonné ay Sonko yi nanu abonné partage sa like parce que ñun ñooy borom 2024 ñun ñoo fi ne nanu abonné. ah yàq naa waaye. waa kër Sonko yi ñoom dinañ dugg ca aljana waa kër Sonko yi ñoom dinañ dugg ca aljana waa kër ñooñu noonu yi ñoom duñu dugg ca aljana waa kër ñooñu noonu yi ñoom dinañ dugg ca aljana sama yaay bi musu ko jur sonn na Sonko lay votel sama maam bi jur sama yaay sonn na Sonko lay votel sama nijaay ba ne ci kër ga sonn na Sonko lay votel sunu waa koñ bi yëpp sonn nañ Sonko lañuy votel wax leen ñun Sonko lañ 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 président 2024 ñun Sonko lañ ñun waay